asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam naa di siyaare bu baax a baax mbokk mi di siyaare sëriñ bi ci bés bi nga xamante ni mbooloo mi teew nañ ci moom di ko gaaral liggéey boo xam ne daa nañ ko amal mais yaakaar naa daaw lañ ko njëkk amal fii daaw lañ ko njëkk amal mu doon liggéey boo xamante ni dañ ko def rek ngir yéene jàppale sëriñ bi ci liggéey bi nga xamante ni moo ko sosoo ci waaru yi nga xamante ni moom la fi liggéey la sëriñ bi ci wàllum xam-xam ci daara yi ñu ñëw ngir taxawal ko lépp loo xam ne mën nañ ko ci wàllum jumtukaay yi xale yi di jànge foofa di dongo yi di jànge ñu ko ci mën a dimbalee rek ñu taxawee ci ndax loolu suñu warteef la ndax ñi fi nekk ñëpp ci daara jooju dañ jaar jàng ci ay téere yoo xam ne lépp moo leen ko daan defal ñu dem ba yàlla dogal ñu dem ba commencé mënal seen bopp ñu ndaw ñu ne loolee ñu man duñ fàtte fan ko roote woon fan ko jële ñuy lay siyaare bu baax a baax a baax di yeesal ak njëbbal waaye di yeesalaat suñu yéene ak suñu jaayante di ñaan suñu boroom ñi nga xamante ni moo man lépp te di ko def ñu yàggal la fi lool da nga ànd ak wér ndaxte suñu ab sag nga ci wàll bi yëpp fu nekkit yow dong la ni tiitaroo waaw bu tiitaru daganoon yow rek la ñu tiitaroo ci lépp loo xamante ci la nekk kon du ñaan nga dégg ñu ci dara loo xamante ni lu du noona la waaye ci ñuy ñaanal it suñu borom musal ñu ci seytaane te yokk mbooloo mi yokkaat pëstéef yi ba li nga xamante ni moom lañ sumb di ko def mu dem ba gën a woyof ci yow gën a woyof ci yow ci lépp loo soxla ci wàllum jumtukaayu njàng ñu koy taxaw di ko indi ndax bagage yaa ngi nii jëm Malem yaakaar naa li fa sëriñ Xaadim soxla maanaam bu ma juumut ci téere yi ñu def ci école bi ak yi ñu def ci majalis bi nga xam ne soxla waa nañ ko yëpp jënd nañ ko incha allah ba indi ko waaw loolu nag yéene la rek yoo xamante ni dañ koy fësal waaye yéene ji ëpp na loolu maanaam bëgg-bëgg yi ak naal yi ëpp na loolu kon nag mbooloo maa ngi nii mbooloom ak xitma boo xamante ni ko def rek ngir liggéey ci liggéey Serigne Touba ci waaru xam-xam mu doon ñu baree bari nag ñu fasanti ko daanaka bu ma mën naa ne wax ne ren rek dëggal daaw lan mujjoon a dajee comme nii daaw bu ñu jógee fii lan mujjoon a dajee comme nii dañuy déggante rek kenn ku nekk wóolu sa morom xam ne lii ñoo ko bokk ba yëkkat la nga am di ko def Bachirou Ngom nga xamante ni moo nekkoon ci daara ji moom daanaka mooy pilote liggéey bépp moo koy kii jàmbaar la ci lool ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu nekkoon ci daara ji génn ci réew mi ñoo ngi ci bitti waaye seen loxo ñu ngi ci dugg kon ba tey nga xam ne daal njaboot gépp a ngi nii di yeesalaat yéene ak jaayante bi di la ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal taxawaay bi waaw dëgg yàlla yow yaay sunu sakk ci wàll yëpp waaw dëgg yàlla amuñu benn kersa ci ne Serigne Cheikh Waalo mooy sunu sëriñ mooy sunu royuwaay waaye ci moom daaraam lañ génne waaw daara tarbiya génne ca nekk boroomi diplôme ñuy génn kenn ngi nii Cheikh Wade ak ñi alhamdulilah intégré na léegi ci xukuma bi loolu loo xamante ni lu am solo la te ñeneen ñi ci des ñëpp ay boroomi bag a ngi fi te yëpp bagi état bi la te ñu nekkoon seen biiri kër ñoo ko daan am muy metti ci ñoom ñi nag boole liggéey Serigne Touba ak jàng ba am ko kon bénéfice am nañ ko kon suñu xol dal na bu baax a baax ñu lay ñaanal ci wàcc kàddu yi di ñaanal mboolem ñëpp waaye nag buñ wax ba fàtte suñu wayjur yi Baye Abdou Diagne lépp moom la moom bay ba nga ñaanal ko bu baax a baax mu gën fee yàgg waaye suñu borom dafa ko wér ndax it jàmbaar la lool ci liggéey bi te daf ñu yokk fit daf ñu yokk ak njàmbaar it dañuy soññ waaw wàllu gépp ñu ngi ci taxawee waaw jëwriñ yëpp nag moom ay jàmbaar la ñaanal leen xéwal yokk bu baax a baax ba soo liggéey koo woo sas ko dara rek mu taxawee ko na mu ko war a taxawee nga xéwal yokk bu baax a baax kon yu gudd suñu borom teel suñu taalibe nag waaw ñu doon ay taalibe Serigne Touba ba yàlla di ñu fi jële waaw nañ sax ci taalibe ba faaw daal waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu jégalu bu baax a baax ci kàddu yi takk rek
moom boo fekkee la nga ci yéene woon danga koy tàmbali dem nga ba ñu ngi koy def ñu ngi ko doon defal ñoom ñoo lu gën a xam léegi ñu tegal ñu ngi ci jokkoo sax yoon woo xam ne xëy na sax ñu ngi ci woon loolu yi daloo xel mais dafa njort yi tam ci kanam wala nag rek lañ bëggoon ngeen def ko yëpp ngeen def lépp kawen suñ jot nag moom indoon benn 15 sax fi mu ne su defee ko nii seen coobare bopp ànd xalaat ko te yëguma ko dem ba defal ko seen bopp yegg si bii loolu mooy sellal daal di sell waaw man loolu lañu bëgg ci yéen doon def borom xam-xam bu leen neexoon def ñu seen i morom waaye yéen def fële xam-xam ba di def xidma ñu fàttali naa fàttali bi nii ni ci bit bi dañoo amoon daayira boo xam ne dañ daan dem ci biir étudiants yi di dagg seen teg ñoom benn suñ fàlluloo mi nga xam ne moom ma ne fee waaye lañ si suñ muxtaar loolu moo fa demoon ci liggéey solaatee nga xam ngeen ñuy def ak murit lu muy def ngeen di dañuy cotiser nag joxe at yi wax ji ba mu bëri mu ne ñu daal nga xam ci murit daal mooy cotiser joxe at yi li ñu def baax na waaye nan joxe at yi suñ bi ñu doon ko tàmbalee nag daayira mooy daayira bi jógee Maroc ñëw ba léegi soo mu ni may secrétaire boobu moom mooy coordinateur noonu lan mujj doxee ba léegi loolu ci mooy xitma waaw xam nga am na baat yi am na waaye xitma bi nag daa mel daa day dafa bokk ci yoon bi wallaahi naa moom bokk ci boolee rek mel na mu war a mel yéen a ñaanal seen bopp waaye noonu leen di yokk ñaanal waaye li ngeen def ñaanal sa bopp la sëñ bi nangul leen ko te bu leen ci koy seen jot ngeen bëgg mu yegg fépp ngeen yegg fi ñu dëgg ñu nag moo mën a jot li man dama doon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu dafa mel ne ku tedd ki li mu wax de man la ma ca war a teg aka may jaaxal su ma aw ba jàll ndax le wax lépp daa nekk ci yoon waaye nag day mel ne du ma ci mën a ñàkk a wax ndax dafa am lu ma ci xam ndax jëmm yi yéeg yëpp damay tàmbali ci ustaas bi Seydou Xuma ñëwee alxalil de formation ci ustaas yi moom mii da caa ñëwoon so bam doxal bi ñëwee ñu jiitu woon ci ustaas yi xuma defoon ci la bokkoon moom moom ci bokkee ñu dem ba 2008 su borom dogal ndax yow mi ne ci waxtaan yaatu begg ñu war a taxawal daara ja foofu moom mi la jël ci ba mu ñëwee it wax dëgg rëccuuma lu mu doon ñëwee foofu ndax dem nañ ba am ci lu kawe suñu njort moom it comme pas-pas la ndax bu masaa dem foofu soo masaa dem foofu ca daara ja carnet yi ñu leen jox yi nii moom la di bind dama ko tax ma indaale la ko bu boobaa léeg-léeg danga gis ay njuumte sëñ bi da ko wax ba yàgg benn bis ma toog fii sëñ bi ne ma maa ngi sant naa ko ok mu ne ma moom mii moom sëñ Cheikh mu ne moom bi muy jàng moom daan dem doon sëq siibra bàyyi siibra woo ko ne ko Cheikh sant naa la ndax de lawal loolu lépp gis naa ko ci li nga def nga ne ma Malick mi moom it sant naa ko gis naa dama ko daan kuréel si wax waaye léeg-léeg mi ngi sant ay bëri dama ko yónnee yaa ma ko wax fii mu mel ne liggéey bii tey yéen da ngeen war a sant sëñ bi yéen waaye man na maa war a sant man wax naa ko mit léegi ndax ba mu tàmbalee léegi benn bis boo xam ne lu jëm ci école yi ak lu war liggéey baa ngi lépp sëñ bi dama woo Abdoulaye ma ne ko dama defi nangam yor na yor moo xam waaye fu ma def la dana am fu ma liggéey loolu dana taxaw ña nga xam ñoom ñoo doon def loolu te buñ demee suñu borom dimbali ci taw xam ci coobare suñu borom ma ñu doon def loola dikk tey lañ doon samkaat ba école ba taxaw tey ngeen di ko defal seen bopp ak kaddu loolee tey ni mu deqee maanaam gii war naa ko suñu borom bu ngeen ko continuer waxuma la sa wélee ngara waaye école ci suba yéen ko yor adduna lii rek pas-pas rek pas-pas rek may dara pas-pas waaw
boo xam ne am na ñekk sa dara war naa ko suñu boobu li bu ngi si ko ne da ngeen ba jëmmi Hebe